salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal jàmm ci suñu émission Sportcast 221 waa tey moom waa kii CJ nekk fi mais tey suñu golden boy bi Sana mi ngi fi Sana fantu Marseille bi ñooy ziar. maa ngi fay di leen delloo di leen ziar yi Marseille baa ngi Sana gaan yow bi passe épisode bi gisuma la de xanaa yow da nga rusoon a wax ci Marseille moo tax gisuma la. xol bu jeex ma jàppoon rek xam nga réeruma sax quoi xam nga dama am ay boy ci 13 ñu tudd quoi boo yooyu noonu damay bañ ñu tooñ ma quoi moo tax. oh boy bañal yooyu gaan. boo tee intérêt laa bañal ñu may tooñ quoi. Marseille moom njëriñ du ca yàgg. mooy loolu quoi. fay naa leen. très naka la dëkk bi wax. Big maa lay nuyu. di la fay di nuyu suma waa ji Sana. di nuyu suñu téléspectateurs yi. voilà waa bon tey moom waxu football rek lañ nar a wax. xam nga amoon na match yu intéressant si biir semaine bi. comme que Espagne nañuy faral nañ commencé Espagne rek donte Liga bi amul woon mais amoon na match Copa del Rey yu intéressant waaw bi si njëkk mooy Barça nga xam ne Barça nga xam ne mayul Betis dara Barça pour man sax day ñëw match bi relax xam nga may boy yi mais Barça daa ñëw gayen yanu match bi xam nga départ loo gaay ay Lamine Yamal ay Pedri ñoom ñëpp départ quoi xam nga. dañoo mel dañoo doyal si défaite yi quoi. Barça kay gayen foofu ñu match bi maa ngi naan waa Barça mi day football Copa del Rey wala final coupe du monde. ay Koundé ak Cubarsí Araujo ñëpp lañ teg gayen foofu ñu match bi 2-5 yu gaaw fat dominé. te man pour man bii Koundé bi sa bureau gars yi ay catu daal ya. VAR bu juumee ay affaire yoo xam ne amul sens quoi ay catu daal yu ndaw. bu ci Koundé bi sama bosu Lewandowski. xam bosu Lewandowski dafa na scandale bu mag mais bu Koundé bi xoolal tuuti waaye. non loolu man kay bi ma gisee ma gis mu ñu ne bii la ma jekk saa yi ñu ne annulé ma ne non mënul nekk. dëgg yoo gars yi catu daal yi dañuy compter quoi catu daal yi. ñu yàq charme football bi de. mais Koundé temps yi mi ngi si forme de gars Koundé temps yi. waxu Marseille waa ngi ñëw de. dernier 2 matchs yi Koundé mi ngi xaw a rey gars yi de si el bi. yëpp a demee noonu. match yëpp mi ngi doon yëngal. match yëpp mi ngi doon yëngal Koundé kay commencé woon na fi nelaw gars nelaw yu garaaw sax. mais c'est normal mais temps yi moom. ni munoo baax année bi yëpp. ñaar na quoi mais noonu gisee Barça Olmo la teg 9 de Olmo def mu gandi match. Olmo falsa 9 la def comme temps Messi ay fàttali Messi temps Guardiola. nga xam ne da doon football 9 mais day wàcc quoi. Pedro David Villa nekk si el yi Olmo tay bii boobu la laal quoi. false 9 gandi match. comme que Lewandowski nekkul si forme temps yi est-ce que duñ ko continuer ni wala yow nga gisoo lool. moom technicien la de Olmo dafa aay de. waaw aay na trop mais foofu Lèva nga fay bàyyi. non Lèva moom mooy place Lèva la moom loolu moom. waaw. Lèva temps yi mooy loolu de Lèva temps yi day ruube de. comme ni ko Sana waxee rek saison moom daa gudd match yu bari na et tout donc mënoo di dox sax match quoi ren moom joueurs yu bari duñ dox match yëpp donc c'est normal quoi football léegi match joueurs yu mag yi bëri waaye dañ leen. oui. xoolal Mbappé mi ngi léegi mooy dugal Real te xoolal Mbappé bu njëkk. Vini fayaan Bellingham mi ngi nii dugg. Real yaa ngi nii suñu dàq Mbappé ay temps dañ koy dàq. Tchouaméni mi ngi nii xoolal rek récemment avant dernier match bi mu def contre Barça mais xoolal dégg naa démb xaw ma barki démb gan 10 match la def. Tchouaméni si défense bi moom nga di match moom da nga koy dégg rek waaye. Tchouaméni ñu koy teg si défense bi. voilà dégg naa milieu de football. waaw non su footballee milieu moom c'est normal la place am la mais su footballee défense moom mooy loolu. Tchouaméni te ndaanaan la. mais Barça mi baax na Barça mi de moom mayewul dara moom gayen milieu bi nga xamante ne man maa ngi ko doon yàgg a laajte De Jong Gavi Pedri. moom lañ teg ko ak Casado si baa bi waaw ñoom ñëpp c'est match bu rëy De Jong moom su départ da ngay gis ne moo Casado niveau yu bokkul quoi franchement Casado mën na football mais De Jong beneen level la. non De Jong ñàkk wër rek moo ko yàq mais De Jong mu nekk si forme waaye yow. du promo boy.
du seen morom ay Casado yi de mo kaso doo sax du ko xool nga naan ma lan De Jong saa ay heure la de daa ñàkk sant dem Ajax bu mu yëngal Ajax moo kii ni ñu koy waxee de laaj non moom Delict ci si même Gavi sax temps yi mi ngi yeew Gavi temps yi blessure bi ko sonaloon mais temps yi moom mi ngi def bi mooy 3e match bi muy performer muy tegale di performer donc saa moom il faut kenn toog ba quoi soit Olmo toog ba wala Gavi toog ba wala De Jong toog ba wala Casado toog ba ñeent ñi moom mënuñoo footballandoo ñaar sax ñoo mën a football parce que Rafinha day départ Lewandowski day départ Lamine Yamal day départ xam nga donc mooy loolu de il faut Barça jël ay def ay choix parce que Pedri day départ tamit donc am na 4 places ci attaque bi yoo xam ne ñoom yooyu moom c'est fixe donc 4 joueurs yi ñooy xëccoo ñaari places yi. Pedri moom day football par force. voilà. Gavi tamit war naa football par force de Gavi mi may gis. Gavi tamit war a football. non mënu ñàkk ci équipe quoi parce que boy bi moom ñaari côté yëpp lay mané quoi alors que yeneen gars yi dañuy mané fii xaw a manqué fee mais Gavi moom lépp lay joxe quoi man noonu sama équipe moom Gavi du fa manqué quoi Pedri moom duñ ko sax waxaale. kon De Jong su fekkee yow nee nga Gavi day football Pedri day football kon kenn Olmo ak De Jong kenn si ñoom ñaar foofu mu toog. waaw ñoom ñaar moom kenn mooy toog. waaw li avantage la pour Barça de parce que c'est une avantage pour Barça kay. parce que même bu dul dara sax Olmo moom blessure da koy yomb quoi donc même De Jong sax De Jong ak Olmo yëpp donc ñoom ñaar moom dañoo ree ba tas dina arranger coach bi quoi mu mën a gérer seeni minutes. baax na doo leen wax si kii rek Real nag Real aussi pare 5-2 mais match bi bari na coow de gars yi nee nañu Real daa sàcc. Madrid nee nañ Madrid Celta am na ñaari penalty gars yi lànk gars yi Real nee nañ am na Celta nee nañ am na ñaari penalty yu leer nañ gars yi bañ. te Celta moo ma ne woon 2-0 de quand même non Real non Real ma ne woon 2-0 Celta égalise 2-2. non pardon waaw. mais gars yi nee nañ Celta am na ñaari penalty te su joxoon penalty yi gars yi Real moo kii. Real moo waroon perte kon ci 90 minutes yi. du ma ni ñaari yëpp de waaye au moins benn moom leeroon na quoi benn instant moom Madrid moom xam nañ nu muy demee quoi moom comme Paris rek. championnat bu nekk am na ku ñu fay beral loxo Real Madrid moom Espagne nañu ko beral loxo quoi nañu ko wax mu jeex. seen match bi tamit tàngoon na de nu mu demee noonu avant match bi ñuy siffler Ancelotti ñu siffler Tchouaméni ak kan ak Mendy n'est-ce pas. Real yi moom dañoo dof ñoom moom. coach boo xam ne gars même pas 6 mois ci ginnaaw moo leen gañal Champions League. non Real dañoo dof de Real wéruñ de seen fans yi fii lañ amoon ay Beckham ay Figo gain leen siffler parce que gañam championnat bi ay Cristiano Ronaldo Bale Gareth Bale. waaw ñoom kay bàyyuñ kenn ñii ay baadoola li maa ko wax fans Real yi rek ay baadoola dëgg ñooy Real dañuy tricher rek. billaay. ñoom bu dul baax Real seen équipe bi baaxul de ñoom c'est que ñoom suñu tasee kuñ mën dañ lay door mais ñoom mooy loolu de. Real ban équipe bu mag la fi door ren door fi benn équipe. bu leen joxe keroog classement yi nee naa leen saison bi football ren football fenn quoi xam nga fenn ku nekk fi nga war a taxaw yaa ngi fay taxaw lu football mérité yaa ngi fay soo nee Real genre ren baaxul dëgg la parce que xool Ligue des champions Real fu mu nekk instant yi nii. Real instant Ligue des champions bi soog taxaw instant mi ngi si ginnaaw Paris waxi noppi baaxuñu waaw Real équipe bi mën lay door mais su tasee équipe bu mag day perdre chaque jour daanaka équipe bu match big match yi xanaa Dortmund la fi door te Dortmund moo ñàkk jom rek Dortmund la doon waaj a perdre à part ça équipe bi mag yi mu tase Atlético daa match nul Barça door na ko 2 fois Liverpool door na ko et cetera ñëpp ko door. mais Real problème bi du leen lu dul que ni équipe bi mooy loolu quoi dafa manqué balance équipe boo xam ne yow mooy loolu am nañu 4 heures yoo xam ni bon 3 heures sax laa ci wax comme d'habitude rek ñett ñooñu mooy loolu seen kii de manqué quoi ñaar surtout ñaar ñooñu moom saa moom day yàqal équipe bi quoi équipe boo xam ne football léegi changé na quoi donc man defe naa ne loolu moo leen yàqal bien vrai que boy jouer contre équipe bu ndaw maanaam mooy loolu benn Mbappé moo la ciy génne benn Vinicius benn Bellingham à chaque fois kenn dinañoo def différence benn Rodrigo mais boo desee équipe bu mag amoo balance bi
problème défense trop. Hmm? problème défenseur am nañu ay problème défenseur trop. non loolu moom leer na naññi mais problème bi mooy genre équipe bi yëpp maanaam des na quoi équipe en tant que équipe des na quoi en tant que collectif. individualité lañ gën a kii ki collectif quoi man defe naa loolu mooy seen première faille après nag défense bi moom leer na naññi parce que genre mënoo jouer sans Militao sans Alaba sans Carvajal donc Ancelotti moom lu mën a def rek lay def parce que Ancelotti dafa doon coach boo xam ne genre du ñu du la imposer boppam naan la joueur bi dama ko indil par force moom loo ko jox rek moom ci lay liggéeyee quoi moom. quoi. du créer coow. moom défense démb bi moom doxul Raúl Asensio Fran Garcia Lucas Vázquez moom yow pour yow défense bi mën naa gagner dara moom na dem seen défenseur te bàyyi sagu bi moo gën si moom de moom loolu lii moom amul sens moom. reste nay quoi. moom waa yow Ancelotti ci boppam moo dëgër bopp yow daaw nga def ko mu neex nga foog ne ren da ngaa perte Carvajal perte Militao. Alaba ñëw foofu ngay juume affaire bi du ci Ancelotti de Perez la ci boppam moo bëgg di génne xaalis moom day bëgg di bàyyi joueurs yi seen contrat jeex mu ñëw am leen free quoi xam nga ça. mais yow soo amee Carvajal bu blessé kii bu blessé Militao bu blessé foo nga jënd défenseur loolu amul sens loolu par force la maanaam amul choix. par force président bu muus la quoi président bi xool à long terme la moo tax tamit quoi. mais yow sa défenseur yëpp blessé kay doo jënd défenseur loolu mooy lan. défenseur après ñee suñu wéree ñëwaat quoi loolu problème bi. waaye mais comme tey Real su jënd xam nga Real su jënd défenseur du jënd défenseur bu ndaw défenseur classe mondiale lay jënd comme genre tey xalaat nga jënd Trent a ngi nii 6 mois ko def contrat xam naa Liverpool soo ko joxoon benn 60 millions mu jox la. Saliba comme exemple nga jënd Saliba ñëw gars yi wér ñoom ñu taawoo wéraat gars yi fu wér xam nga après kenn si défenseur yooyu noonu loo jël kenn naan da ngay teg kii ba football loo kii xam nga. waaw mais da ngay jënd koo xamante ne leer na ne su ñeneen ñëwaatoon tamit ku mel ne Trent xam nga bëgg naa dem Real soo ko jëndoon yow même su Carvajal ñëwaatee Trent mooy G parce que Carvajal mag la yaa ngi dégg. mais Real dañuy football par force. Liverpool de instant yi comme que Trent day dem soo ko indiloon benn 50 millions sax duñ ko gëmee maa la ko wax. mais Real comme Carvajal yi day football par force loolu après jour bi ngay nëbb rek ko xool ay Kepa exemple bu ñëwee Barça. Carvajal moom mënul départ si kaw Trent nag nañu waxante dëgg rek. waaw mais après moom comme mu la wax rek ku nekk ak sa kii quoi nu ñu koy waxatee ku nekk ak sa choix si côté Real yi si boppam ñoo bëgg Carvajal football xam nga ñoo bëgg Carvajal. mais Carvajal instant yow mag mu mel ne moom jóge si blessure bu méttee nii Carvajal gëm naa ne mooy loolu de mais loolu wax si bopp bi Charlton Endrick. géré na ko doublé na. si daa gëjoon a football sax. copain Ancelotti si côté am la koy teg. keroog maa ko ne ko boobu mais loolu moo tax gars yi di koy teg si kanam même bu dee fu mu mënti toog moom daal su ko dee lay toog moom la ñuy teg première chaise moom lañ fay andi toogal fii. ba pare man bu may rey su jëlee moyen bi teg ko noonu si chaise bi. dugal na bii bu rëy de ak Valverde tamit Valverde moom ay bii yu rëy rek lay dugal moom fële lay toll di dóor. dafay sigg suy dóor quoi. Valverde tir bee 10 gain. dafa am tir. am technique de frappe quoi kooku. champion la. ak kan Athletic Bilbao moom toog na dóor nañ ko 3-2 Osasuna moo ko dóor 3-2 Osasuna mooy équipe bi mag yëpp la dóor ren. Athletic Bilbao Atletico Madrid moom moo dóor Elche 4-0 waaw ñoom moom taay moom dañuy gagné rek ñoom. Sorlo su dugal 2 bi. ak kan. Real Sociedad moo dóor Rayo Vallecano 3-1. di nga am ay quart de finale yu neex de. waaw non lii nii non équipe bi daanaka soo moytul est-ce que Real mën na tase Barça sax xam naa ne moom ñi def tirage duñ ko nag bu dee waaye mën naa nekk de waaw Real Madrid Atlético Madrid Real Sociedad non di nga am ay quart yu neex waaw. est-ce que moo ko tegeeku. dañ koy tirage après. mooy loolu. mais dañ dem Premier League gain moo nekkoon championnat principal bi. big match moo nekkoon Forest Liverpool mais. match nul dafa bëri mais semaine bi moom match nul dafa bëri. waaw yow. Premier League ay match yëpp lañ ma. dafa def match nul
kii tamit ni ñu koy waxatee. non Chelsea moom match nul am bettul kenn Juve la ñuy xas naan xaw ma Lac de Guiers Chelsea mi mooy Lac de Guiers original. non Chelsea du la dëgër ba Chelsea nag. waaye Chelsea ñaata match nul la bëgg a tegal. yow Juve moom Juve la. non Chelsea mi moom Chelsea xam nga Juve day match nul kese Chelsea day perte tey match nul suba perte tey match nul suba loolu dana fi nekkee taay. naan lañ. Chelsea kii Bournemouth Semenyo mu dugal bii bu rëy Reece James dugal coup franc dernière minute Reece James mi moom fu mu fële moom James moom day ñëw toog 3 match de football ñëw dugg benn match football saa yi léem daanaka football ñaari match blessé waat kenn dootu gisati non quel gaspillage ak talaa bi boy bi am ñuy jël ay kay séeréer di ko teg si el bi quoi parce que amuñ kuñ fa mën a teg non lii ñaaw na yow 13 loo wax si Chelsea sa équipe bi taay mooy loolu de. est-ce que dina jël 4e tax sa équipe bi. bu rafet. kooku la. Nico lu mu def. man keroog def na passe décisive bu rafet sama match bi. non keroog match bu rafet la match bu nice la joué gaañ mais gaañ. Palmer moo rey carrément bi quoi. mooy genre nu mu dugalee bal bi xàcc fent ko. ba pare gëstu xoolaat góol bi. dem si mais Palmer gaañ na wàllu Nico waay ci wàllu mbii waay waaw. Nico gaañ football moom lépp lay defal ba mu naas mais boo waree dugg war a ñëw rate gaañ nga découragé waat keroog match bu rëy la joué. gisoo passe muy passe aveugle bi. waaw gisoo passe décisive bi aussi. moom laa lay wax nii passe aveugle la. waaw passe décisive bi comme ko de dafa ko si yóndu rek tourner passe dama yoonam. mais football moom saa moom mooy loolu quoi des fois moom da ngay gis genre joueurs yoo xam ne dañuy mën football mais duñ mën dugal mais bu dee Chelsea moom Chelsea benn instant bon doon na jouer match boo xam ne gaañ mooy loolu quoi Bournemouth équipe la ren loolu moom xam nañ ko quoi Bournemouth équipe bu nekk en forme la te voilà man loolu lu ma gis mooy genre Chelsea dañoo manqué expérience à chaque fois ma wax ko te du mataay si di ko wax quoi ñoom moom loolu moo leen di rey parce que genre xoolal Caicedo rek gaañ penalty bi mu maye ñoom à chaque fois saa yu ñu encaissé biir da ngay gis ni des na quoi réaction bi des fois dafay manqué mën na réactionné benn match ñaar ñetti gagné mais du match yëpp quoi am na benn kii bu des encore te seen boy dañoo bari quoi équipe yëpp ay xale lañu il faut ñu jël benn joueur ñaar ñett boo xool ba ñuy gagné Champions League bi loolu la woon dañ koo mixé dañ fay amoon Thiago Silva am benn Rudiger Mendy newoon ci prime am loolu dafa baax ci équipe quoi mais équipe doo ñëw rek jël ay jeunes rek. non du marché quoi. ana Sancho boy ana Sancho ngeen. nga ni match de joué mais yow moom mooy loolu yow bii rek yow moom pour yow football yow Sancho ban ngeen di match la fusé yow doo dimbali. yow chaque jour nga ni Sancho gan di match la Zé yow ban kañ la gëj a Zé gan di match kañ. keroog benn assist la fi def xaaj ci xam nga teggi benn joueur nii ngeen ne non yow gisoo Sancho yow doo leen ma bàyyi ak Sancho yow xanaa yow Sancho xam nga kañ laa ko gëj a commencé seetaan man time yi nekk City si boy di soog a fël foofu laa commencé seetaan Sancho ma ne non boy bi soo moytu bi muy gagné coupe du monde U17 yi ak Angleterre maa ngi ko doon suivre ma ne non boy bi may leen ko 3 ans 4 ans dina nekk joueur anglais bi gën a aay ndekete yow boy bi dafa nar a yàq talaam nii. yàqul talaam man daa yàq talaam. man bu mu dem moo ko rey. loolu la quoi soirée carrière bu ma def noonu ñoo choisir. soo xoolee Dortmund bu mu fa nekkee mu ngi doon yëngal. mu dem man United rek moo yàq carrière am mais à part United gaañ def na fi ay performance yu yéeme yow ñeneen nga war a wax ku mel ni Hudson-Odoi kooku moo yàq carrière am ak blessure bu mu am sax. am na yeneen Hudson-Odoi ren moo gën a dox Sancho fuuf ren moo gën a dox Sancho fuuf bokkuñu sax. mais Bournemouth bi moom saa war nañ ci wax Bournemouth gaañ football bu leen naan lay football Semenyo moom quel joueur. daa mën a football non Bournemouth ngeen Bournemouth chaque année ñoom dañuy gisee lu rëy mais kenn du wax si ñoom quoi kenn du wax ñoom kenn. équipe bi mel noonu quoi ay talaa yu mën football ngeen. mais comme défenseur bi Uysen ak mën a fu daf moom daa dëgër këcc moom kenn du ko jàll boy bi grand joueur la quoi. non dañoo am ay talent de ay Tyler Adams tamit boy boobu tamit mën na football trop. man li ma ci métti mooy da ngeen ko jaay Bournemouth pour 15 millions xaw ma 10 millions man moom soit boobu moom comprendre ma ko quoi.
he said. Mais garaawul mën naa ñëwaat loolu du am problème. non dem nañ ko de wa loolu nañ ko pare. waaw xam naa ne jaay nañ ko mais dara suñ ko jaree ñu jëndaat ko rek moom kay am problème. waaw fii niñ ko abaloon rom def fi tus mooy loolu nañ xool rek pour l'instant moom ren moom mi ngi kii ren moom waaw Bournemouth war nañ cee wax de mais Chelsea gagne seen défense bi Sanchez si kaay Cole wi rek Acheampong yow ñoom fuñ fogoon ne dañuy def Caicedo sel bi bon ay Chelsea nañ wut ay défenseur waay moo gën si ñoom de ñoom tamit ñi ngi wax Real waaye ñoom ñoo war a jënd défenseur bu dëgër bu am expérience mais Acheampong ak Cole wi loolu ñaari boy yooyu. Chelsea benn Van Dijk la soxla ak benn Alisson buñ ko amee rek seen équipe taxaw. mooy loolu quoi. Van Dijk ak Alisson quoi nga xam ne ci lañ ñëwee équipe bi mat carrément Chelsea loolu rek lañ soxla instant yi. mais wax lañ ci big match bi ngeen première contre deuxième Liverpool Forest. quel match. si mais Forest dernière 20 minutes wala ñoo sant gardien bi de. Serge génne na leen si ay yoon yu bari sax moom yow def na ay arrêt yu garaaw. man ma yaakaar Liverpool da kay rey sax. non man moom xamoon naa ne match bi du yomb si Liverpool parce que aller bi Forest daa dem kër Liverpool door leen. waaw seul équipe bu dem kër Liverpool door leen mooy loolu daa mel ne Liverpool defet boobu kese la am si année bi yëpp de. waaye nag gayen mooy loolu quoi dernier moom ñun première mi-temps moom football nañ mais après moom bi Liverpool bi soota duggee dugal dafa dugg rek dugal après dernier 30 minutes yi su nekkul woon ak gardien bi kon waaye dinañ am na benn bal boo xam ne wala ay na si buntu kaay la ko génne xam nga Milenkovic am na yenn arrêt yu mu def moom tamit mais mooy loolu Liverpool moo football match bi de mais première mi-temps moom match bi neexoon na tàngoon équilibré woon na waa Chris Wood dugal bii bu rëy xam nga mooy loolu quoi Salah daal la kenn gisul maa ngi soo gis Salah di football match gain def fi tous Salah gars yi di ko wër si terrain bi mais non Forest mi moom gars yi dañ ko doon sous-estimé naan non période la rek daa yéeg nangam sangam mais Forest mi gain équipe yu mag yi miseel yëpp daa leen tenir tête moom mérito nañ fi nekk de ñoom. ngandi équipe la non ngandi équipe la. Elanga Hudson Odoi Gibbs White ñoom moom mooy loolu quoi même défenseur yi Nico Williams Murillo Milenkovic sax. non Liverpool moom mais Liverpool mi tamit gain dernier 3 match yi ñaari nil ak benn défaite baax na bon noonte ay équipe yu baax la doon tasel mais ça il faut ñu bàyyi xel bii di ñëw suñ kiiwul bii di ñëw Brentford lañ am. match gi noonu. waaw instant moom ñoo rawee Arsenal 4 points dañoo war récupérer benn match donc mooy loolu quoi yow noo gisee match bi 13. saa match boobu moom match kii la quoi genre benn instant boo xool Forest instant équipe bu nekk en confiance la quoi donc da lay leer ni bu jouer contre Liverpool ba pare door ko aller war a jouer këram te ñi seetaan football Angleterre war nañoo xam ni moom fan si Forest ni jëngal terrain bi yëpp commencement ba fin ambiance bi ni jox kii heure it da nga naan beneen affaire la mais voilà match bu tàng la te yaa ngi naan Salah gisutoon mais Salah gaañ latéral Forest ñoo aay ci boppam ñaar défenseurs yi dëgër milieu yu baax keroog moom xam nga rek football moom des fois moom genre match yi dafay am day gis équipe bu mel ni Liverpool nekk première place nekk ci benn genre phase boo xam ne mooy loolu ay nii la kii defee rek lay def donc da lay leer ne moom man leeroon na ma ni match bi day tàng quoi après nag doo xam ndax Forest mooy gagné wala Liverpool mooy gagné da nga naan nii lay gën a jekk mais voilà match bu neex la benn instant moom lii moom bettu ma quoi man moom Liverpool moom foog naa ni moom ak Champions League bi war a ñëwaat nii ñoom boo xool seen équipe bi genre seen banc bi du de yaakaar naa ni moom avec le temps mooy loolu affaire yi dina commencer tar. Champions League peut-être mu am différence quoi suñu ñëwaat ci Champions League bi peut-être ñu gën a focus foofu quoi peut-être. xanaa loolu. ndax dañ naa foofu ñu jël première xam nga dañ ci xaru quoi parce que am na ay joueurs yu mag moom fa yàlla xam nga moom Forest match bi c'est normal mu metti Forest tamit xam nga mi ngi si top 5 yi. waaw match boo xam ne dafa war a yomb tamit moo tax.
Champions League bi de léemu ñëw moom semaine prochaine rek. waaw surtout le Nigérien bi nu mu tuddati mu nekk Forest. Ola Aina. taxaw. Ola Aina grand joueur la. non c'est pas seen latéral moo dëgg. mais sama gars. Ola Aina grand joueur la. yow. waaw. mais match yi moom match yu neex la moom. semaine bi moom bëri na match quoi yu neex. Angleterre Espagne Italie mais Italie moom amul niveau quoi. boo yaa deex gën a Italie amul niveau. Italie moo ëpp niveau yeneen championnat yi bi maal ko. Italie moo raw Angleterre sax nga naan Italie amul niveau. xoola match Arsenal Tottenham ñoom big match lañ ko def nii de Arsenal Tottenham nii. d'accord doon derby bi. Tottenham gain kenn xamul lu mu fi football. naan sax mu bàyyi foofu Bissouma moo fay yëngal à part Bissouma jeex na. Bissouma kooku may bii ni. waaw mu dee yëngal. non Tottenham moom saa moom problème mi mooy ñi gain seen joueur yi blessé ñoom moom. mënuñu féete classement bu baax mooy loolu. saa moom daanaka seen milieu bi mooy loolu seen défense mooy loolu gardien bi nekk fi. mooy loolu quoi mais match bi moom chaque jour day tàng ndax derby la waaw ñoom ñaari équipe bi bëgg dañoo bañante quoi. mais man bi ma gisee ay Sterling di départ gars maa ngi naan non Arsenal bi bëggul gagner match bi Sterling Havertz Trossard maa ngi naan non Arsenal ndekete bëggul gagner match bi quoi. ndekete yoo Arsenal moo nar a jël ndam li Havertz moom def fi dara comme d'habitude mais Trossard quel joueur Trossard moom problème mooy su gisee moom kenn ko téye mais soit moom day gis wala day ñëw yàq match bi moom ñaar yooyu lay indi soit day ñëw gis def ngandi match wala mu ñëw gayen kenn du xam lu mu fi football ak seen boy bi tamit Luis Kelly def na match bu rëy Odegaard performance capitaine dëgg vrai leader waaw su dee Tottenham moom bi mu dugalee la pare si match bi moom man Tottenham moom bett nañ ma quoi Tottenham gayen dañuy ñëw bi fii lañ fi dóor Liverpool bërki démb gars yi di leen coow ndekete yoo dañuy soob en tant que derby gayen nga ñëw ñii di def yenn performance yi mooy loolu quoi mais Arsenal moo gënoon soxla victoire bi daal ndax Arsenal saa yi mooy loolu de daanaka ñoom kese nañ mën a wax ne moo mën a compétir ak Liverpool ndax Forest moom bon équipe bu mag la mais goo ma ne dina mën a continuer rythme bi ba fin championnat donc mooy loolu de derby bi moom saa yi moom tàngoon na mais gëm naa ne moo Arsenal moo mérité victoire bi quoi yéen loolu gis ci match bi. Arsenal xaw naa am chance de man da loolu laa parce que seen bi égalisation bi corner bi bal bi génnoon na quoi benn instant loolu moo leen dugalaat ci match bi ak Bissouma bi def erreur du bàyyi non même si seen gardien bi sax bii boobu gaañ moom si ñaari bii moom dafa ñàkk xorom quoi nañu waxante dëgg match bu tàng la woon nag voilà mais man performance leader bi nga wax ci Odegaard gaañ na Odegaard saa de leader non Odegaard gaañ nga di performance la def nga lan waaye yow man na doon lépp ba mu des leader Odegaard du leader kooku moom saay non yow moom da ngaa bañ Odegaard moom yow moom Odegaard ngay bañ a gis Odegaard moom mais Odegaard ngay bañ a gis Arsenal moo gënoon soxla victoire maanaam ñaari équipe yëpp soxla woon victoire mais Arsenal instant yi moom mooy challenge kii quoi Liverpool donc soxla woon na 3 points yi te aussi mooy loolu quoi ñoom moom match yi mujj yi booy xool mooy loolu seen nañoo performer quoi te lii dugalaat na leen ci kii bi quoi ci challenge bi quoi pour compétir pour kii bi championnat bi mais boo xool Liverpool am na match bu mu war a récupérer donc pour l'instant 4 points la ko rawee mais gis nga ni Arsenal dina ñëwaat wala yaakaar nga ni. non championnat moom Liverpool jël na ko suñu fi xanaa ñu xar la nga gis ba léegi. non suñu xarwul moom franchement ñu ne gisuma bon Angleterre yow Angleterre équipe bu baax dafay am bon. équipe bu baax moom. bon Angleterre à part Liverpool ban équipe bu baax moo fi nekk Arsenal day gagné tey perte suba. boo demee bay gis ay Nottingham Forest ay Bournemouth ay Brighton ñoom ñëpp ci kaw gars top 6 da leer ni saison bi moom saa dañuy reeba tas ay Villa ci ginnaaw ay Chelsea ay doo sax comprendre. non Liverpool moom su dof luwul moom championnat bi moom c'est fini moom mooy loolu. mais Tottenham mi gëj naa door Arsenal de 2022 ba léegi. Arteta moo yab Tottenham si boppam fu mu ko fekk wulli ko 2022 la ko gëj a dóor non di ñaaw na
Tay Harry Kane moom Tottenham mii de mooy loolu est-ce que duñu wàcc sax ñoom ñi ngi doon xas United naan dañuy waaj a wàcc ndekete yow Tottenham mi su moytul baax na xanaa nag sañu fee wàcc waaye soriwu ko de nañ ci dem rek. seen defet yi moo bari quoi dañuy perte rek bi niil duñ gañe. mais ñoo wax si Amad Diallo grand joueur bi Amad Diallo gain wop lii mooy homme décisif xam nga. voilà 10 minutes 3 bi lijjanti match bi fat. même Onana tamit def na wàllam de. waaw Onana tamit am na génne grand même Zirkzee bi mu duggee gain def na performance bu graaw mais li maanaam United mii de sans Amad Diallo SB moom soo moytu su Amad Diallo moo leen si génne match yëpp su Amad Diallo nekkul woon moom non kon dina ñaaw torop yow imagine Southampton yow ñëw sa kër gaay di la waaj a dóor non ñaaw na ba ma score bi laa gis gaay ma ne non di mënul nekk quoi yow maanaam Southampton boo xam ne équipe bu ren bi ay Chelsea da koy tey di ko duma ay 5 ay Spurs équipe bi yëpp a ko duma maanaam ay score lañ ko doon dóor United gaay ne fi naan day niil mooy non li mënul nekk quoi mais comme ni nga ko waxee rek Amad Diallo gaay na 3 bi 10 minutes non mais lii moo lay wan ni saay ñun jàng nañ ko wax ñun moom teel nañ koo gis xam nañ ko depuis jamonoy Atalanta booy moom talent la quoi te voilà même ba mu ñëwee defe naa Southampton la woon daaw xam nga ban équipe la ko United àlloon foofu dafa rajaxe championship bi donc looloo waral sax United woowaat ko mais Amad moom saa instant yi moom boo bëggee dégg United moom moo fa gën a dox moom rek nga fa mën a sauver pour l'instant ñu ci des moom ñoom ñëpp mooy loolu quoi à tout moment mën nañ leen jaay mi Garnacho di Rashford xanaa Højlund peut-être mais ñu ci des ñëpp mooy loolu et Mainu sax dégg naan lañ ko bëgg a jaay donc United moom phase de reconstruction la nekk donc saison bi yoon di gomba ne dinañ ko baax a duturo quoi xam naa moom instant moom day jéem a kiiwante rek yaa ma gën a xam man def naa loolu gën a tax sax Amorim ñëw période bi quoi mais voilà Amad moom projet United bi moom ci moom la war a kii quoi bu ñu waxantee dëgg rek te am na ko doon teg ci maa bi gaañ ten xaal daa xam fu muy taxaw moom. non. Amad Diallo fee la nekkoon Sunderland mais moom Atalanta formé de te Atalanta moom ñoom seen académie bi moom bokk na ci gën a baax ci Europe. donc xam nga ni Atalanta formé na ay joueurs yu mel ne ay Kolpani Kulusevski Amad Diallo joueurs yu bari yoo xam ne instant yii ñoo ngi top niveau top championnat di compétir ci équipe bi gën a mag. donc loolu da lay wan 15 ans 14 ans 15 ans 16 ans la lay ne foqati moom foo mënti nekk de ñoom fépp la ñuy jëlee jour Afrique Europe Amérique du Sud soo kiiyee rek ñu ñëw surtout Italie tamit Italie ñoo formé boy yu bari. boy yëpp presque. waaw ñoom moom seen dirigeant yi ñoo mus ñoom dañ lay teel a jënd nag après ñu jaay la lu cher waaw non dañoo mën a football. da ngay xool kii rek Kulusevski ren moom Amad Gaye bokk nañ ci ailier yi gën a dox ci Premier League bi donc. waaw non Amad Diallo moom temps yi moom su nekkul woon ak moom moo leen si génne contre City moo leen si génne contre Liverpool saa Amad Diallo moom saa yi xaw ma United fan la war a nekk war nañ koo sant de waaw ak kan Newcastle non Isaac quel joueur wop non Isaac tay comme jënd ci terrain bi lépp lay def lépp moom def non Isaac du nit Isaac gayen mi ngi fépp milieu attaque aile bi non boy bi mën a football avec ça ngeen bëggoon ko fi comparer kii Nicolas Jackson yéen ko leen yàpp man mi ma déggee yaak CJ naan ay Nicolas Jackson ay réema jàpp sax yéen a neex dëgg yéen kii da nga ko gis di ko comparer ak ay Nicolas Jackson naa la ci yokkal leen de man de leen rek laa xam ni moom mooy seen différence mooy kenn ki di jouer Chelsea keneen ki di jouer Newcastle. waaw yow doo ma bàyyi loolu bokkuñu niveau yi moo bokkul niveau yi si boppam bokkuñu catégorie fenn si dara. non pour l'instant moom saa moom mi ngi ci phase boo xam ne mi ngi dugal rek parce que defe naa 10 match la teg la xaw ma 12 yoo xam ni moom match yëpp la jël gars yi lu si dugal ay bii mais
comme ni ma koy waxee rek ñoom ñaar moom 6 ak 9 ñoom ñaar moom ñoo fi dàq ratu kii rek mais bu dee football moom ñoom ñaar ko fi dàq man comparé wu ma leen de man ñaari joueurs yëpp ma neex dama ni kenn ku ci nekk daf may jox moroomam comme Sancho ak Iliman Ndiaye rek joueurs yi man football may duñ dugal foofu laay waxee de mais du ma leen comparé parce que man genre ñaari joueurs yëpp ma neex man moom selon moi moom Jackson moo féete kaw ñëpp. mais Isaac moo ko dàq dugal moo ko dàq football sax avant ñuy wax dugal da ko dàq football fuuf. je pense que moo ko dàq football. fuuf bokkuñu sax bokkuñu Isaac instant soo koy tudd da ngaa war a tudd meilleur attaquant yi si monde bi da ngaa war a tudd ay ñoom Haaland ay ñoom Mbappé. maanaam yow génn nga bii quoi football lañ wax football. Isaac moo ko dàq football fuuf bokkuñu moo ko dàq football. moo ko dàq football non moo ko dàq football fuuf. non Isaac bàyyi ma non ban seng yow doo ma bàyyi yow fi nga teg Jackson eggul ci bopp yow comprendre go loolu de Jackson yow fi nga ko teg fi nga ko yóbbu eggagu fa xaajagul sax bu fay egg yaa ngi dégg te Isaac mi équipe nationale tamit day performer lu rëy moog Gyökeres yow Jackson yow kañ la gëj a jouer match bu baax Sénégal est-ce que mos na koo jouer sax. non Jackson moom Sénégal moom gisagu fa quoi loolu moom dañuy waxante dëgg rek Iliman Ndiaye mi ngi gis carrément mais Jackson moom gisagul Iliman bu dee club moom dese na baax quoi mais bu dee équipe nationale moom dafay dox mais Jackson moom. franchement parler moom genre moom dafa mel ni genre joueur yi maanaam xam nga yenn joueur la may jox joueur yi nga xam ni genre dañuy soxla ku leen di jege comme benn Palmer wala doon joueur yoo xam ne ñoom kese dinañ mën a demal seen bopp quoi xam nga ndax yaa ngi comprendre genre attaquant yooyu quoi neuf. ma ne la débat bi jarul guddal balaa nit ñi di commencer di ko def débat Isaac Jackson lii du débat maanaam du débat Jackson soo koy comparer ko à niveau ay ñoom ñan Jackson essay kan nga ko war a mën a comparer sax. avancé moo waxi dox. Jackson Havertz nga koy comparer bi Havertz. ndax Havertz tamit mën naa ne Havertz mënul dugal mais Havertz mën naa football Havertz day jouer pour équipe bi xam nga day wàcc di participer. niveau boobu la de yàlla xam na ne Jackson niveau boobu la bi. non comment. non ñoom ñaar ñëpp a mën a rater ñoom ñaar ñëpp kii mais ñoom ñaar ñëpp dañuy jouer pour équipe bi. waaw non Havertz Jackson débat la de. billaay débat la de. leer laa la wax. bon damay leer ni bu fi si leen newoon di ànd lii. Havertz. débat la de Havertz ak Jackson niveau la. waaye Havertz ak Isaac wala Jackson ak Isaac loolu du niveau yaa ngi dégg. ok non mais genre ñun ñaar ñëpp ngi ci Premier League bi ta bi ñuy wax li ci kanam rawati ba dina leer. baax na moom instant nii ay kii nga ko war a comparer ay Zirkzee ay Højlund. non yow instant Roubé nga bëgg. non man Roubé ma sax billaay Roubé ma de. Roubé ma de damaa xam ne yow Jackson nga bëgg koo yóbbu ay niveau Isaac ma voilà yow lu fu muy jaar mu yow. Isaac da dàq ko football loolu moom leer na moom. yow moom fan su Jackson nga ay waxu fan sa rek nga fi wax waaye yow xam nga ni ngay wax tegoo ko fenn. non man suis objectif man su ma ñëwee ne la équipe nationale doxul xam nga ne man je suis très objectif mais man dafa lu ma gis ci zone bi ma koy wax mais bu dul loolu man waxuma waxi fans parce que même Iliman Ndiaye neex na mais damay dog ni la des na quoi donc. kaay ñëwal tagg Foden ba pare waaw Foden. waaw Foden moom temps yi moom Foden ça fait 3 matchs 4 matchs Foden. non Foden du zéro rëy. non bu fi wax 4 matchs nag 4 matchs di ëpp. déet kaay ma wax la Foden temps yi City di gagné yëpp Foden ay performance yu garaaw lay teg bul soxor boy bul soxor. mais imagine toi gagne 2025 lay soo ko gis mais dara Foden moom saa moom genre joueur la boo xam ni bu lépp doxee dafay dox mais bu affaire doxul esprit leadership moo ko manqué booy moom moo fi gën a yambare kii yambare kooku moom dafay yabaate moo ëpp booy yebbu talent moo leen dàq football fuuf ba leen di may ba man leen jàngal mais genre am na lu des quoi en tant que Foden am na lu ko dese man foofu laay waxee mais dalee leer na lii jaarul yoon quoi genre City instant nii warul toog di compter ci De Bruyne xoolal De Bruyne bal yi mu doon joxe rek gars yi gis nga bal mu jox Foden ñëw pousse ko ci gars yi Foden moo war a def yooyu dañu wax dëgg moo war a jël équipe bi en main. waaw Foden waaw mais Foden saa yi Guardiola jox ko clé yi moo tax Guardiola ba léegi mi ngi dépendre ci ay Bernardo Silva ay De Bruyne genre. c'est ça. boy pareil. ñu ngi nii jox Haaland contrat 10 ans xaw ma di ko fay 500,000 pounds par kii. par semaine. yow contrat wax ne kenn musu am Premier League.
wow 500 et quelque nga naan waaye 525 000 pounds par semaine. catastrophe. ah maanaam 30 millions de pounds par année. sans taxe wala. non bi avant taxe donc loolu 30 millions de pounds par année loolu kenn mësu ko am Premier League mooy première bi ko mës a am Premier League. ay seet loolu rek yow contrat boo xam ne kenn mësu ko am histoire Premier League nga ñëw jox ko Haaland te Haaland nañ waxante dëgg Haaland ren mooy loolu nañ waxante dëgg. non bul wax loolu. Haaland de première 5 match yi xaw ma 7 match mu dugal ci 10 bi xaw ma 12 bi boobu ak léegi lu mu fi def. boobaak léegi am na match yoo xam ne du gis mais am na match yoo xam ne génn na ci City ñoo dugal def devoir c'est que City li muy encaissé bari mais Haaland bi doon yow ba imagine toi ak saison extraordinaire bi Salah def Salah benn bi la ko ëppale xaw ma ñaar imagine toi donc loolu. waaw parce que mooy ni ma lay wax rek. Haaland première 7 match la dugal 12 xam nga ñëpp naan Haaland ren noo dina yàq record yëpp dina romb record yëpp nangam sangam dina dugal 40 bi 50 bi. day fàttali première 7 match. Haaland di tegale 2 bi 3 bi 2 bi 3 bi. après boobu la si pare moo tax Salah mënu koo raw lu bëri. en fait Haaland mooy lu ma doon wax sànq rek moom dafay sukkandiku ci yeneen joueurs yi quoi doon joueur boo xam ne mën nay kii ci boppam quoi mën nay sukkandiku ci boppam non moom foog mu am benn De Bruyne benn Foden benn Gundogan joueurs yoo xam ne dañu koy jox bal muy dugal. moom loolay catam moom mais bu dee bii moom bu gisee kaay moom day dugal par force 100%. loolu rek mooy forum quoi c'est que moom dafa muus quoi dafa xam ne moom techniquement il est pas fort moo ni xaaral ma concentré wu ci bii te voilà moo tax yenn salaire yi waaw bari na mais genre football léegi dafa évoluer quoi donc salaire yi kon yi rek ngay gis moom lii moom saa xaar yow imagine toi. City dégg naa Cambiaso la bëgg a jënd 80 millions la koy yóbbu di laaj sa City pare woon. waaw yow Cambiaso yow jarul loolu yow. moo yéen. mais prouvé gul yenn prix yi de moom loolu moom. prouvé na équipe nationale prouvé na Juve Cambiaso moom. non am na talent am na potentiel mais prouvé gul dara. loolu moom mënoo wax ne prouvé na moom non bul ma wax loolu quelques matchs la joué. mais yow Cambiaso yow titulaire fixe Italie titulaire fixe. ci Juve nga ne prouvé gul lan lay prouvé waat. man daal donc man moo tax ma ne la genre Haaland moom liñ ko jox nii mérito na ko de parce que genre moo ñëw ne indil leen seen première Champions League te moom mi ngi def ay bio mënul football moom man loolu dama koy wax c'est tel après ku ma si mën di wax dara ça va mais Haaland moom saa man dugal man na métier après nag reste moom ay kii la rek wax ju bari rek la. man moom joueur boo xam ne moom. il faut mu am ñeneen ci ñu muy dépendre pour def différence moom nga jox ko contrat bi gën a ëpp xaalis ci histoire Premier League. mais loolu moo lay wan ni football dee na yow imagine toi bu njëkk ba ailier doo soxla ci moom 10 bi yow léegi ailier ñu ëpp lu ñuy dugal attaquant yi donc loolu moo lay wan ni football genre moo loolu quoi attaquant type yi nga naan am ay Agüero ay Suarez ay Kane. ay Lewandowski ay Benzema booy bees yi kan nga ci mën a lim koo xam ne yow mën na la assurer 35 bi boo xam ne dafa complet lépp la am li nga soxla ci attaquant mi ngi ci booy bi amul benn Isak la benn Jackson mais ñoo fi daa ko raté à part ñoom ñaar amul kenn koo xam ne complet na da ngay gis ku mën a fii du mën a fee ay Haaland ñoo fi bari moo tax ba Jackson moom complet wul ndax li gën a am importance ci attaquant mooy dugal dese na ko lu bëri donc kooku moom mënul ko. dama juum kon kenn complet wu ci kon mënoo cee lim kenn ku ci complété kon amul 9 yi bees yi nag la ñuy wax ay Haaland ak ñoom Sesko ñu mel noonu ay Vlahovic xoolal ay Vlahovic ay Thuram xanaa Lautaro mais Lautaro des fois dafay am ay phases yoo xam ne dafay nelaw. Lautaro amul playmaking amul pass Lautaro du kii. mais mi ngi ñëw si de moom li muy gën di ñëw si de mais voilà Lautaro benn Agüero la rek genre ma nee na fépp maanaam tey jii nii Lautaro du xaar ay coéquipier pour am bi mën na création dugal mais genre Haaland du la defal loolu Sesko du la defal loolu Vlahovic du la defal loolu Thuram ñaata non booy bees yi moom tànguñu quoi ñu wante dëgg lii moo tax ni nga jënd ailier laa ko dëgg may dugalal 30 bi loolu rek moo lay wan ni football léegi moom attaquant OG yi moom amatuñ ko quoi.
mais City mi est-ce que dina jël top 4 gain City mi baax na City yow gain ba dernière minute yow ñu lay égaliser nii non match bu jeex ba pare City ñàkk nañ fayda nag yow ma ne 2-0 doo lijjanti match bi fat ñu dugal le 2 bi égaliser ak Brentford City Guardiola. dañoo yambar torop mentalité zéro City mais ñoo ngi yëngatu si mercato bi de Guardiola xam na ni fii moom il a quelque chose que gën nañu Marmoush de 16h bi. non Marmoush dafa yàgg mérité équipe bu mag Marmoush du ay joueur Francfort ne ñoonte dëgg loolu c'est normal waaw su ko defee moom Grealish moom bu mu gisati terrain bi waa mais Marmoush man li ma si metti mooy Guardiola la ko nar a ñëw ne ko taxaw aile gauche xam nga di ko limiter quoi yow Guardiola temps yi la commencé yeew bi mu gisee ne affaire yi doxatul mu ne xaar ma sa tactique essay gisoo dafa libéré kii Savinho fu ko neex lay dem si terrain bi xam nga loolu bu njëkk daaw kon def Savinho benn aile droite la doon taxaw xam nga su def ni muy daan ni Grealish def yéeg wàccaat passe taxaw foofu xam nga loolu amul sens quoi am yenn genre Marmoush soo ko joxul liberté du fi def dara tamit dafa doon nar a ñëw ñu naan non Marmoush mi flop waa Allemagne la doon toj nangam sàngam il faut mu koy jox liberté xam nga sinon amul sens quoi mu ko fi indi ndax Guardiola dafa bëgg ay non man sama système waa li ma la wax ngay def nangam sàngam te yooyu xewi na. man ni la dalay leer ni gaañ ay joueurs de classe mondiale yu mel ni ay Ibrahimovic ay Thierry Henry ñoom la teewoon naa leen nii ngeen di def nii ngeen di jouer donc waxuma la ak ay Grealish ay Foden ay Doku wala Doku bu muy soog a ñëw keroog moom laa la si ma ni ko voilà booy mi ngi dem City de mais comme ni dina marché quoi parce que Guardiola moom boo fa newee moom da ngay adhéré ci système am waaw premier match yi ma nga ñëw xam nga parce que genre yombul quoi la nga daan def moom ngay continuer comme ça bi bu muy soog a ñëw mais finalement boo commencé dugg système bi dugg la rek da ngay yàqu quoi te gis naa ni moom boo moytul ni Alvarez mujjee noonu lay mujjee de. mooy loolu de moom nañ xool rek su ko defee maanaam place su De Bruyne comme De Bruyne day waaj a dem wala yooyu moom mën naa def pour ma saison bu rëy parce que booy moom playmaker la moom Marmoush moom passe rek lay def waaye su ko ñëwee nii teg ko si el bi nii di ko limiter ay rôle ay Doku ay Grealish moom da koy yàq rek loolu moom mooy loolu mais on verra. ak kan Everton Aston Villa moo dóor 1-0 bii de Watkins Everton day wàcc wala du wàcc waxoon naa ko de lii de bett ma nga essayé nii may wax ñuy changer entraîneur nii et entraîneur nga xam ne moom spécialité mooy di sauver ay équipe yi waaj a wàcc nga dem dàq ko ni di indi ay David Moyes wàcc na Everton bi bon David Moyes muy yéen ñi ñoo neex Everton mi de bëggul toog Premier League essay benn point lañu rawee Ipswich moom 16 points Wolves 16 points Everton 17 points ñoom ñett la de donc essay moom nga tijjee di waxee rek wànni match bu ñëwee match yëpp la ñuy tegale gañe ko non Everton day wàcc de moo fu ñuy tegale match di gañe moo kaay moo xam rek Premier League léegi du Premier League avant de léegi waaye xoolal Wolves li muy fubal di Wolves parfois mu ñëw def ngandi match te essay mi ngi foofu xam nga mi ngi 16 points Wolves da lay leer ne à tout moment su tasee ak Everton mën na koo dóor ndax Wolves du équipe bu ndaw de Wolves ay joueurs yu mag a fa nekk mais Premier League moo metti si boppam moo tax kenn mënul sauver wu essay ni ren équipe bu mag dina wàcc de su nekkul Everton tamit ku mel ne Wolves wala su United gañëw loon dernier match yi sax ma ne kon United tamit mu ngi risqué. non loolu moom man dama gën pour ruube rek ay United ay Spurs mais équipe bi. waaw toogal foofu mu yéen yow pour yow United ak Spurs dañoo sori 18e place nii sori wuñu ko de. mais duñu wàcc yow équipe bi ñu joueurs yi ñor nii gaañ non. Crystal Palace nag. Palace mooy risqué voilà. la équipe Crystal Palace ak Tottenham ñoo tolloo point doo foog. mais effectif bi Tottenham yor Palace yoru ko nañu waxante dëgg man foofu laay waxee. ren de moom Everton wala Crystal Palace wala genre yooyu de kenn dina si wàcc. Wolves sax su wàcc surprise la ndax Wolves il y a 2 ans rek da doon xëccoo ay Europa League waaw mais donc depuis boobaak léegi nag affaire yu bare changé si diggante bi nag donc voilà depuis ba fa Jiménez jugee équipe bi doxul de Wolves moom saa moom dese nañoo baax quoi te voilà
non mais Everton Villa mooy loolu de maanaam Everton mënoon naa gagné Villa tamit gaañ rata nañu ay occasion Watkins tamit bokk na ci ñi rata rek moom tamit man na football lool mais rata tamit mooy loolu métier la moom tamit mais voilà Villa tamit saison bi gaañ na mu demee noonu man foogoon naa ni heure bi top 4 moom day assuré ak ñoom mais yooyu milieu bi nga doon wax Camara Tielemans ak Onana ñoom lay boole de. moo gën de waaw ndax ñoom ñett ñëpp a mën a football donc au lieu que ngay bàyyi kenn si baar moom tegandoo leen mooy tane. kii mooy seul espagnol boo xam ne moom ay mbiram moom du ci du jéem a def ay yëfi dof mi Unai Emery danga leen bu ñoom benn Arteta wala benn Guardiola wala benn Luis Enrique am na ñu fi ñëw tegal la Tielemans 9 sax toog di la déglu nag xanaa Xabi Alonso Unai Emery ñoom ñaar ñooy def yëfi nit mais ñu ci des ñëpp ay dof lañu wala yaa Arteta fii gaañ mais voilà Villa moom saa moom bett lañ ma ko waa ni moom foogoon naa ne moom heure yi moom dinañ fekk fii. Villa waxoon naa leen ko seen mercato bi baaxul waxoon naa leen ko de mercato bi dara baaxu si. yéen a noo Villa mii de soo moytu Europa League sax du fa dem ay saa mi ngi septième Bournemouth mi ngi si ginnaaw yow Bournemouth moo ko rawoon sax journée bi passé la soog a raw Bournemouth mais Bournemouth moo ko rawoon septième place donc Aston Villa mii de ñu qualifié kii Conference League de waaye nañ focus ci Champions League bi jéem a sori dem benn huitième de finale wala dara loolu ndam la de mais championnat moom mooy loolu ñoom amuñu effectif bi quoi soo bëggee dégg-dëgg pour jël ay quatrième place yooyu waaw daaw amoon nañ ko mais ren moom ren yeneen équipe yëpp dañoo kii ba Premier League léegi ñëpp mën football équipe bu ndaw yi ci boppam ñoo lay sonal ay Bournemouth ay Brighton yii nii ñii ñoo lay sonal. ay Brentford. waaw léegi mooy loolu de mais léegi foo nga nekk équipe bu gandi équipe bu diis mel ni ay Liverpool ay Arsenal dinoo ne soo tasee équipe yooyu ñu wuli la City looloo ko dal City instant équipe yooyu rek ñoo koy dóor parce que kii quoi defaruñu effectif bi quoi mooy loolu mais dañ dem Serie A gars Serie A amoon na 3 matchs mooy ñi yoon ci kii super coupe bi ñoo doon récupérer big match moo nekkoon Atalanta ak Juve jeexee 1-1 Juve moom day match ni rek équipe bi ndawee di match ni rek équipe bi mag yi ñoom moom ngeen ak adversaire bu mën a ñoom match ni rek waaw match ni la leen neex mooy loolu mais Atalanta mi ñi ngi doon wax xawma ay waxu jël championnat duñ jël tous moo wax naa leen ko tous duñ ko jël saa moom Napoli moo nekk ci kaw moom Napoli ak Inter Atalanta mi moom championnat bi moom mooy loolu moom gëm naa ne pare nañ ci quoi ndax dernier résultat yi baaxul si ñoom surtout c'est parce que 5 matchs ngi nii benn victoire lañ am donc mooy loolu mais Juve moom comme d'hab rek esaay jënd nañ 9 mais ay Colomani nañ fi nar a indi gain muy xëccoog Vlahovic match bi tamit comme minus lañ teg 9 parce que amuñu choix xam McKennie teg McKennie ci ginnaaw McKennie nga xam ne bërki démb latéral gauche de football tey ñu ñëw teg ci ginnaaw comme minus ak McKennie dañ teg ci kaw ñoom aju c'est li metti na nag baax na en tout cas de moom Atalanta moom match bu équilibré woon de xëy na Atalanta si fin de match bi moom moo ëppoon occasion xëy na toon na dugal deuxième bi mais Juve moom lijjanti na ko gain Kalulu quel match Kalulu moom défense bi moom man wóolu naa ko fa moom saa moom waaw war nañu jënd beneen défenseur parce que Bremer nekk fi waaye de Kalulu moom wóolu naa ko fa moom waaw mais Atalanta mi moom décevoir na ma quoi resté gi dugal na mais comme kii Decatelare ak Lookman bi ñu teg ci kaw moom loolu moom du attaque moom xëy na Scamacca nekk fi ay resté gi daa xawoon nekk ci crise mais ñaar ñooñu moom luñ la assuré lay bi ndax Lookman ñoom ñaar ñëpp duñ buteur en fait. resté gi ci blessure la jóge de moom daa ñëwaat dugalaat ci saas mais Atalanta boo bëggee dégg ñoom genre tàmmuñu lii de tàmmuñu rythme yi quoi football Champions League football super coupe football championnat xam nga compétition yi dañoo teglantoo match yi teglantoo man defe naa loolu moo leen commencé sonal parce que moo leen commencé sonal parce que boo xool am nañu effectif et tout mais Gasperini ni muy joué nii
dafay jeexal énergie joueur yi quoi moom pressing bu ko lay def waaw joueur bu nekk pressé benn joueur donc loolu moom boo xool commencement saison bi noonu la commencé te genre mënul continuer quoi ñoom boo xool ba ñu jógee Arabie Saoudite ba léegi nekkaguñu équipe quoi des na parce que joueurs yi physiquement dañoo sonn defe naa loolu la de mais booy xool tamit contre Juve mënoon na kaa door de parce que Juve moom joué woon na match bu jaar yoon comme dab rek ñoom dañuy joué waaye duñu gañe donc voilà te Juve seetlu woon leen Juve saa bu dugalee dafay wàcc pourquoi ça. non Juve wàccul sax de Juve c'est que problème yi kaw gi amuñu kuy téye bal yaa ngi dégg Milik looloo tax ma ne la Milik c'est indispensable ci équipe bi parce que Milik mooy attaquant yooyu nga xam dañuy yéegloo équipe mais Juve gars yi suñu récupérer bal surtout kër Atalanta football fa yombul dañuy récupérer bal foog nga soxla ku nekk ci kaw di téye bal mais Juve attaquant yi mi yor yëpp attaquant yu oyof lañ ay Yildiz ay Gonzalez ay Conceição ñooñu ñoo xam ne mooy attaquant yu oyof yooyu nga xam dañuy teggi joueur quoi mais amuñu attaquant bu am présence physique ndax Vlahovic am na physique bi mais Vlahovic daa yambar du def loolu. intelligent wul quoi. non c'est intelligent. man kay Kolomoani mii ñu jënd xaw ma ban sens la am. jëndoon ku mel ne Giroud sax moomu gënaloon ay Kolomoani. non mais du ma la fen de mais genre seen deal bi ngeen def baax de parce que dañ leen kaa abal fii ak fin de saison. waaw bu fekkee deful dara tamit mën ngeen kaa delloowaat te waaw dañoo am choix yow. foofu laay waxee ni 8 bii la am bi mu ñëwee PSG léegi 8 bii la am. dañoo am choix ñoom dañ ci libéré rek. comme que jël nañu Kvaratskhelia saw mais yow man de pour man yow soxal nga Kolomoani tamit naa la ci yokkal leen de man naa ñëw Serie A ay mbiram dox de xoolal turam rek yow Kolomoani ba muy nekk Mönchengladbach non kii waay Frankfurt moo si gënoon nekk turam de te turam daa ñëw Serie A gaañ championnat bi waaye xoolal turam ni muy joué championnat léegi Kolomoani man naa jekk saa rek dox de lu nekk man da xew man la koy wax léegi nag lu yéeme laa lay wax. bon Kolomoani ñëw Juve di dox bon. pourquoi Juve problème mu dugal la am te Kolomoani dugal du fooram Kolomoani gaaw mooy fooram vitesse dugal du fooram di. bon non mais dugal du fooram mais genre en tout cas daal nar naa intéressant de nar naa intéressant quoi. Kolomoani de maal ko wax Kolomoani moom maanaam juillet lay dellu ndànk PSG te coow du ci maal ko saa Juve saa Milik dafay nekkul rek moo tax. ñu ne xaar nañ tenter chance noonu pour man de saa yi Vlahovic sax moo nar a yeewu est-ce comme que am na compétition tuuti. man xam nga laa gis nag man gis naa ni Juve dafa bëgg a jaay Vlahovic été mu jënd benn Osimhen wala attaquant am mel noonu quoi fere ci yenn xaalis yi. waaw non Vlahovic moom gëm naa ne moom day dem moom été bi moom gëm naa ne day dem. mais pour l'instant bu amee jaay. moo tax été bi moom Juve dina jënd attaquant ça c'est sûr. non moo tax ma ne la stratégie bu baax lañ def mën nañoo jënd Jonathan David wala Osimhen donc non luñ def baax na de moo gën quoi moo gën di ñàkk jënd comme ni Inter di def nii actuellement parce que Napoli mi ngi defaruwaat Juve mi ngi defaruwaat Milan jot nañoo jël Walker donc mercato bi moom Italie moom voilà ñoom kese ci yéen quoi. mais Inter mi gain yow sa kër mënoo door Bologna yow mu fa demee noonu. lan moo xew naa xeeb Bologna. xeeb moo ko mais sa kër gain sa kër. kamoon yow keroog barki démb la Milan door nga war a ñëw fay xam nga rebond ñëw ñi di match nul ak ay Bologna sa kër non sa kër moom waroo match nul ak Bologna bañ a yooyu nag. yow Napoli day dem yow instant yow Napoli yéenay xëccoo championnat saa soo gañoon match bi saa yi yaa moom beneen match boo war a récupérer da ngay romb Napoli mais saa yi Napoli moo la raw. waaw mais contexte bi boo xool contexte match bi déjà pour commencer ñun voilà ñun suñu effectif xam nga commencement saison bi yéen ñëpp a toogoon fii naan voilà Inter même baa bi daa dëgër baa mën nañoo jouer n'importe quelle équipe doon fa ay titulaire mais finalement boo xoolee ñii di jouer man à chaque fois foofu laay waxee ñun moom milieu bu manqué gaay rek suñu équipe mooy loolu quoi dafay yolom surtout Aslani moom affaire moom bu xawee dëgër rek booy mooy loolu quoi amul caractère quoi booy dafa soft de trop
te boo xool contre yow Bologna moom da ngaa yab Aslani yow waxoo ci Zelinski di dal ci kaw Aslani. mais pourquoi pas mu dal ci benn Aslani nga xam ni 3 ans la def sama équipe Zelinski 6 mois la fi def adapté gul et tout donc loolu Zelinski mën naa gën a compréhensible que benn Aslani. non déedéet loolu moom du ma ko nangu yow Zelinski ñaataata ngi nii muy toj Serie A bi Aslani booy la 22 ans la yow Zelinski ñaataata ngi nii mu dem Napoli jël championnat yàgg miin Serie A ñëw fii gars yi di def yenn prestation yi loolu kay yow Zelinski nga war a dal ci kawam. li la Mbappé waxoon rek moi tu me parles pas d'âge yaa ngi dégg ay Yamal am nañu ko 17 ans lañ am ay Gavi non âge ma amatul football quoi. non même pas âge sax mais Zelinski dafa yàgg a toj Serie A bi. non Zelinski waxuma la ni aayul de bon techniquement il est à l'aise mais à part technique amul leneen te genre Joe Inter bi ak Zelinski mënuñu ànd te à chaque fois saa yu Calhanoglu blessé mu ñu jël place am ñun équipe bi dafay changer complètement te ñun Calhanoglu maanaam moo doon joueur boo xam ni gars moo tax suñu équipe du dox mais yéen tamit voilà Juve moom waru toog fi naa ma da ngaa nii la Bologna équipe boo xam ni 14 nii la am saison bi yow maanaam ñun boo xool tegle nañu 6 match gagné ko 6 match leen tegle gagné ko. waaye yow Juve ngay tëkkale ak Inter yow yaay champion bi. bi nga jugee ci ay match yoo xam ne gars dañoo teglaantoo wala récupérer match bi mu doon ay affaire yoo xam ne gars benn instant du la arrangé parce que même bu dul dara sax ñeenti équipe yi nga xam ne ñoo demoon Arabie Saoudite ñoom ñëpp mooy loolu Juve da cee niil ñaari yoon Atalanta niil ci ñaari yoon Milan gagné ci benn niil benn Inter waxi nopp donc loolu da lay leer ni joué na ci doye ali bi sax mais dama lay wax ni pour rek nga xam ñun newuñ ci crise de te aussi boo xool bala ñaar tamit ils ont pas démérité ah équipe la boo xam dafa ñëw San Siro joué carrément ak ñun instant moom mooy suñu bête noire moom saa yu ñëwee Milano sinon gënal leen dóor trop mais bu dee match yi moom affaire bi fay foofu la quoi même Taremi gagne saison bi mooy loolu foogoon nañu dina performer wul Zelinski performer wul Aslani mooy loolu Frattesi instant daa bëgg a dem ñun loolu mooy suñu problème quoi défense bi aussi ñëpp blessé kii dee blessé buy ñëwaat keneen ko blessé waat loolu moo ñu jàpp instant yi mais à part ça moom ça va de équipe bi moom mi ngi overperform sax ngay wax parce que genre mercato bi mi ngi nii club bi bëggul jënd kenn instant ci leen lañu sukkandiku Rome ñoo jënd Aslani ñu jël xaalis boobu jël si milieu alors que voilà yow da ngaa bëgg a compétir pour championnat bëgg a compétir pour Champions League bëgg a compétir pour Coupe d'Italie bi te bëggoo jënd kenn ñu wante dëgg après voilà ni lay mujj ah. non yow loolu moom mënoo ko fay kaas ndax yow ñaari équipe nga yor Inter kese Italie moo fi yor ñaari équipe non mais ñaari équipe boo xam ne yow boo ñi nekk ci baa bi saa football duñ gañe léegi pourquoi nga ne ñaari équipe lañ yor yow foo ko teg. non yow rôle bu ne am nga ñaari joueurs yu mën rôle bi yow aile gauche am nga Carlos Augusto am Di Marco. Augusto performé wul tane na sax laay wax. Augusto ren mi ngi géré moo. tane na moom moo tane ñi nekk ci baa bi limal ka ne. yow attaque ba am nga Thuram am nga Taremi xam nga. Taremi dugul benn amagul bii ci Serie A bi loolu moo lay wan ni ñi nekk ci baa performé wuñ li ngeen wax ak li am bokkul. Juve moo nekk ci crise Milan moo nekk ci crise my friend yow moom bulka yow xoolal sa défense bi yow ay De Vrij ay Bissek ñoom duñ titulaire di te esa yi xoolal saison bi nekk di def waaw mais Bissek ba ni may wax ak yow nii daa blessé fii laa wax ak yow nag Darmian ñëw Bissek fan yii la blessé loolu kay yow mais fan yii la blessé mais da doon gélu rëy yow presque rôle bu dee am nga fa ñaar joueurs yu mën football donc. loolu moom ay bêtises la quoi loolu moom. waaw ay Pavard ñii ñëpp duñ ay titulaire di ay. Pavard Pavard saison bi yëpp daa blessé loolu lépp ay waxi kasal parce que li nga fekkoon amoon na moom instant ñu ñoo nekk top. waaw rawee Napoli lu bari alors que demeewul noonu nañu wax. daaw noonu ngeen gagné championnat bi de. parce que yéen kenn dugg si banc bi gën dàq foofu ba. non daa amuñu woon blessure de ren nag blessure ñoo ñu sonal mais daa amuñu woon benn blessure daaw kenn blessé wu. daa looloo tax ñu gagné ko de. yow Inter di ko am Italie moom kese ko fa am maanaam joueur équipe boo xam ne non loolu moom loolu moom média italien yi ñoo ñëw xam nga rek Italie moom saa yoo amee équipe. waaw média yow xoolal ko effectif Inter yow xoolal yow. man nga xool am nga fa ñaari joueurs yu mën. waaw yow rôle bu ne am nga fa yow défenseur am nga ñetti défenseur titulaire yu aay am nga ñetti défenseur ba yu mën yu aay on est d'accord. non yow sa ñetti défenseur yi nekk si ba. waaw yow sa titulaire yow ñan mooy sa ah.
kam mooy jël place Bastoni waaw football. Bastoni su blessé mën nga faa teg Bisek wala nga teg fa De Vrij wala nga teg fa Darmian. yaa ngi xamoo sax lay wax. ah non waaw wax yooyu moom jël ko nga tegee ko à côté te ñun amuñu crise bul ma fi tuddal ay crise ñun 6 match 6 victoire. non kenn waxul ne yéen a ngi crise kenn waxul ne yéen a ngi crise. mais dama ne yow te lii match bu noonu récupéré la. waaw amoon nañu occasion Napoli rawee ñu benn point seul ñu war a récupérer waat beneen mais finalement da ngaa niil te bii maanaam ñun gëj nañoo niil gëj nañoo am défaite donc genre ak circonstance yi ni mu demee nii da ngay jël rek jàll si leneen rek. prochain match Empoli ngay am Napoli am Atalanta am na ni muy demee ñoom ñaar kenn nii ci wala keneen ki dóor moroomam donc mooy loolu. kenn waxu fi crise li ngay wax di kaas naan Inter jëndul kenn yow looy jënd yow say ki mat na ba pare looy jënd. yow loolu lan nga soxla loo war a jënd. yow jugóo li xew yow instant yi ma xamal la leen Calhanoglu daa blessé pour yow war ñu ko remplacer. mais Calhanoglu blessure bi xanaa yàggul trop léegi mu ñëwaat loolu kay. waaw yow def un mois xanaa yàggul trop. waaw loolu day tax aslaa. Calhanoglu saison bi laa wax de ça fait la 3e fois mi blessé des blessés ñoo joué ñaari match blessé waat joué waat benn match blessé waat. kooku est-ce que moom même soo jëndee keneen mënoo jënd ku mel ne moom donc amul sens nga koy kii. yaa ko jéem a formé aslaani. non kan nga mën a jënd ku lay indil li Calhanoglu di la jox. kan nga fi mën a jënd ko. mën ngaa jëndi benn Ricci. daal waaw Ricci ngay tëkkaleeg Calhanoglu yow yaa neex. Ricci mën na jouer place Calhanoglu mën na jouer place Barella wala Mkhitaryan boo ko soxlee. donc ñun mercato bi dañ cee war a yëngatu wuñ ci. voilà te ñun benn Arnautovic war nañ ko mën a dàq benn Correa war nañ ko mën a dàq. jënd Arnautovic jéewul. mais foofu sax doon na rôle boo xam ne sax foofu lañ gën a ñàkk soxla kenn. yow suñu défenseur yi amuñu défenseur central boo xam ne mi ngi ci forme. Acer bi saison bi yëpp joué wu. De Vrij mënul continuer nii parce que 36 ans la am léegi mu ni Paquetá moom tamit dem toogi à côté. donc ñun ñoo gën a soxla mercato bi nga naan soxla wuñ yow xool li nga waay. yow Pavard a ngi nii ñëwaat na kay yow saa kay yaay baax. Pavard am blessé mooy loolu. Bisek mi ngi nii moo doon joué place am joué ay match yu bëri teglante ay match yu bëri moo tax mu blessé blessure yi looloo ko waral di joué ko joué chaque 2 jours nga joué da ngay jekk saa yi moo loolu dóoro boobu nit nga ñun yow li Juve def ñun waroon nañ kaa def li Milan def waroon nañ kaa def soxla nañu jeune dañ dem jënd jeune mais Inter moom dégg naa ne moom bëgguñ ñëw jël kenn donc naa frates jóge fi. Inter de moom essay moom yéen moom essay moom. waroo leen kaas ay joueurs yi dañoo manqué ay joueurs yi dañoo war a jënd joueur loolu moom du ma ko d'accord yéen kay di ngeen war a wax mooy Zelinski ak Taremi nga xam ne ñoom ñoo waroon ñëw def impact ñoo ngeen war a lijjanti tax defuñu impact te en plus yow kii Inzaghi dafa bëgg titulaire yi trop moom bëggul di changer ay formation te joueurs yi suñ dul tàmm di jouer mënoo bàyyi ba am sa benn joueur bu blessé nga bëgg koo remplacer koo xam ne joueur du dox ok da nga koy may minutage ci saison bi. waaye bàyyi ba joueur bi blessé nga bëgg ko kii loolu amul de loolu foofu joueur bi tàmm instant yii nii Aslani foofu nga koy teg muy damm ba su Calhanoglu kii ngeen ne ko est dugal gérer ñu ko milieu bi su performé ngeen di dal si kawam loolu mënul nekk de. non Aslani moom saa techniquement ay na mais à part loolu moom amul leneen lu mu lay joxaat ci milieu bi nañu waxante dëgg parce que dafa soft quoi te ñun suñu milieu mooy suñu équipe ñun Aslani amu fa place li gën moo ñu jaay ko quoi xooli keneen. du question de problème bi Aslani la non kenn waxul loolu mais Aslani du pour Inter quoi loolu lay wax ci. mais loo wax si Milan nag Milan mujj naa door comme 2-1 de waaye Assane Diao def na performance bu garaaw. gis nga boy bi. si boy bi gaañ na boy bi daa mel ne est-ce que fii moo gën si moom de nekk ay bêtises. loolu laa doon wax de loolu laa doon wax si Jay Karok nee naa ko déjà championnat Italie. boo fu ñëwee di nga am visibilité te comme doon na équipe boo xam ne dafay jouer te Fabregas mi ngi liggéey lu extraordinaire mosu ñoo gis équipe boo xam ne gars dafa jógee 2e division italien ñëw 1e division gars di jouer contre ay Inter ay Milan ay Juve defe naa jouer bu ñu génn ay Lazio di def ay performances yu yéeme donc jeune bu mel ni Assane Diao moom bu ñëwee Italie moom nekk comme non da nga naan choix bu gën bi mënu ko woon def quoi choix de carrière bu baax la def moom. leen entourage mu ngi def liggéey bu jaar yoon te newoon naa si jeen ni ko boy bi dafay rajaxe championnat italien bi loolu moom leer na ma da koy rajaxe carrément
mën na ko rajaxe de waaye su demee football Espagne moom loolu du ñu jëriñ na ko rajaxe kay ñëw football Sénégal kay loolu kay moo gën. ah mais waaw man de pour man moom bu gaa demoon pour kii ba gaa nañ dem léegi quoi affaire bi loolu la de parce que comme que boy bi am na soit dem ñaari équipe moom saa yi Sénégal na gaawantu quoi dem jëli ko comme que waa ji ñëw fi moom instant yi Pape Thiaw fi nekk alhamdulilah moom dégg naa de nekk en contact ak sœur yi du ñàkk mu dem jëli ko mais gis naa ko contre Milan gaañ quel match boy bi première mi-temps bi Ismaïla Sarr la waroon jox jàpp teewoo gaañ di ko bëtt rek non ak bii bi nag bii technicien dëgg la dugal. non boy bi daa mën football talent la oui non boy bi talent la dañ xool xëy na Fabregas moom entraîneur la moom xëy na ak Fabregas nii dina gën a am visibilité mais loo wax si kii performance Milan bi nag. Milan am chance rek laa wax lu ma wax chance sax mais genre maanaam bu seetaanul match bi maanaam doo mën a xam fu mu waxee quoi parce que danga naan non Milan tourbé fi nekk mais à part ça mooy loolu parce que comme surtout première mi-temps bi gars yi loolu comme dafa joué lu yéeme danga naan comme mi bu amoon ay heures ñu mel ni ay Leao ay Reinders dañuy gagné match bi mais Milan tamit boo xool am nañu quelques occasions sur première mi-temps bi Leao comme d'habitude rek comme ni ma koy waxee rek moom bu gisee équipe bi nay moom da leen di jaay doole quoi. mais à part ça voilà Leao boo def différence bi de passe des bii et après voilà noonu lañ gagné match bi mais doon na match boo xam ne moom saa yi Milan mënoon na koo ñàkk quoi bu ñu waxantee dëgg rek. Milan man maa défense Milan ay ñëw Conceição ñëw gagné benn coupe ñu naan non di ngeen gis nangam sangam Conceição mooy def différence dara changé wul même Milan bi ma doon gis avant rek laay gis ba léegi bon bëgg ñëw sonal fii ak ay Conceição waaye Milan mi dama def wuti ay joueurs moo gën si moom de Milan mi amul ay joueurs de Milan mi de mooy loolu tànguñu de man de gisuma différence entre Fonseca ak Conceição coupe biñ fi gagné daal moo tax ñu bëgg ñëw sonal nii waaye Milan da ngay gis seen effectif nga xam ne ñii mooy loolu quoi demee ba ay Emerson Royal gagné di football 90 minutes chaque match xam nga ne yow war ngaa wuti ay joueurs. moo gagné waat homme de match de loolu xamul. Milan dafa am ay joueurs Milan amul ay joueurs di Milan de mooy loolu Benacer de temps yi moom mi ngi kii ne mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk daa jugoon ci blessure quoi Benacer moom su ñëwaatee ci forme moom grand joueur la moom grand joueur la. grand joueur la waaw mais affaire day jël temps quoi dañu xool ba xam lu fi Conceição di def ak lan waa Allemagne tamit joué nañ seen kii 17e journée bi mais Allemagne bi pa moom daanaka mooy loolu quoi benn match bu intéressant ma fa moom mooy Stuttgart ak Leipzig Stuttgart gagné 2-1 kii Leipzig daa mel ne dafa am ñaari rouge de ci fin bi noonu xanaa daa mel ne dañu doon xeex daa mel ne fin bi apprécié xeex la mujjee quoi mais Leipzig dafa am ñaari rouge ci fin bi noonu Šeško ak Openda dañu rouge mais match bi neexoon na de moom match bi moom c'est intéressant quoi Leipzig moom seen match yëpp ay neex soit dañ leen di wulli wala ñu wulli mais ñoom moom seen match day neex quoi ndax ñoom moom dañuy attaquer maanaam suñuy attaquer dañuy jóbandoo joueurs yëpp ci kaw ñu attaquer ndo mooy loolu ay Raum ay Baku ay Openda Simons Šeško ñëpp a yéegandoo moo tax seen match moom day intense chaque jour waaw mais Stuttgart mi tamit ñu ngi koy sous-estimer ren mais mi ngi def saison bu yéeme gaay bàyyi ñu ci xel de ndax daaw 2e la jëloon parce que daaw moom Allemagne mooy loolu daa xawoon jaxasoo ren moom ñi ngi 5e mais Stuttgart du ma dégg kenn du ko tudd même suñuy wax équipe bi gën a kii Allemagne baax sax nit ñi dañ koy skip duñ ko tudd quoi mais Stuttgart équipe la de Stuttgart amul ay joueurs yoo xam ne dañoo am ay tur yu graaw quoi xam ne ngay naan noo kii grand joueur la wala ay joueurs yu siiw xam nga daanaka mën nga ne Undav mooy seen meilleur joueur mais dañoo am yenn boy yu bon football yoo xam ne kenn du leen tudd ay Voltemat ay Vangoman xam nga ay Furic waaw xam nga ñoom ku leen seetaanul doo mën a xam ne kii bii équipe bii dañoo mën a football quoi foog nga seetaan leen waaye amuñu ay tur quoi yow noo gisee match boobu entre ñaari équipe bi. match doon na match boo xam ne daanaka def nga analyse bu pertinent parce que Leipzig moom ren moom saa
seen match mooy loolu quoi amul équilibre ñoom moom bu ñuy dem dañuy demandoo bu ñuy encaissé bu ñuy perdre nii la ñuy perdre seen saison bi yëpp noonu la demee dañ koy xool ci Champions League bi rek Stuttgart moom saa yi franchement man daanaka du ma leen suivre lu bari mais saa yu ma leen seetaanee moom damay kii quoi damay bég ci ñoom parce que football bu leer la ñuy football di leen seetaan moom neex na quoi laay wax mais voilà ñoo mérité victoire bi franchement. beneen kan Francfort moo door Freiburg 4-1 dernier match de Marmouche waaw Marmouche benn bii de assist comme d'habitude rek ni mu ko tàmm di defee booy bi moom phénomène la quoi Ekitike tamit dugal na Collins tamit booy bi tamit mën na football te booy bi xale la Dortmund moo ko formé 2004 la mais grand joueur la quoi yow pour yow Francfort su fa Marmouche jógee dinañ continuer nii wala nu mu fa demee noonu Marmouche moo téye équipe bi de su demee City dina yéeme de. non boo amul remplaçant am kay moom duñ mën a continuer parce que booy bi gaan boo xoolee statistique yi rek da nga naan déet saison bu extraordinaire loolu def ak kii Francfort te loolu voilà dafa am équipe yoo xam ne moom saa des fois da nga am star boo xam ne moom saa dafay performer lu yéeme mi ngi mel ni tey jii nga jël benn Cole Palmer jëlee ko Chelsea équipe bi day changé carrément man noonu laa ko gisee de gis naa ne moom affaire yi moom dina wute waaw voilà après nag peut-être duñ wàcc yenn wàcc yi parce que championnat allemand mooy loolu taxu ko dëgër amul yenn compétition yi boo xool entre équipe yi donc voilà gisuma ni Francfort dina wàcc yenn wàcc yi mais genre leen doon football moom duñ ko footballati de loolu gisuma ko xanaa ñu remplacer boy bi te gëmuma ko quoi. saa moom yor nañ xaalis moom amuñu excuse pour bañ ko remplacer ndax City fay na leen mooy loolu. ci yoon de war nañoo mën a jël benn talent boo xam ne kenn xamu ko def benn scouting bu jaar yoon mais genre équipe bi moo loolu dañuy encaissé xaalis yaa bëgg na xam def ko seen poste buñ nekk ñu daal ci keneen. kii Dortmund maanaam kii waa Dortmund moom dañ ko dóor moom Dortmund kiil moo ko dóor 4-2 non lii ñaaw na kiil moo la dóor 4-2 non te xoolal ñoo leen mëne woon 3-0 3-0 lañ leen mëne woon de 3-0 imagine loolu non c'est Dortmund ak ñoo ñàkk jom lii ñaaw na nag mais Dortmund ren ngeen man comprendre ma quoi yow équipe boo xam ne moo nekk avant ndaare coach bi yow dina mëne ay 3-0 te Dortmund man ren gisuma Dortmund mu ñëw ñaari match consécutif mu teg même classement bi Dortmund day ñëw sans teg benn match bi ci topp mu ñëw changer classement bi carrément te doo comprendre quoi parce que day ñëw benn match gagné nga foog ne dañuy continuer noonu entraîneur bi ñëw jaxasewaat équipe bi ba mu jaxasoo xoolal ñi football match bii nii daanaka ñu ci bëri nekkuñu ñuy départ tout ça quoi ay Duranville ay Mecha genre yi c'est pas que ay titulaire lañ quoi xam nga sooy xool moom du teg jéegu fi ñaari match yoo xam ne classement bi xaw na nuroo sax moom chaque match dina changer 4 jours 5 jours loolu équipe bi du mën a am continuité loolu moom man comprendre ba ko quoi pour man mu amul sens yi muy def moom pour man amul sens. kii moo ko door keroog tey mu ñëw xam nga ñu dooraat ko nii Francfort ñëw dooraat ko nii mooy loolu quoi. problème bi Sahin la parce que Sahin pareegul Sahin moom na dem defarwaat quoi Sahin moom saay des na lu bari parce que lii moom jaaduwul parce que Dortmund boo xool yor nañu ay joueurs yu intéressant xoolal Bayern gi saison bi def ni gaañ da nga naan déet ñu yor attaquant mel ni Guirassy gaañ nga xam ne dafa dugal ba daal Adeyemi ñoo ngi ni jaay nañu Malet donc loolu da lay wax ni am nañu ay joueurs yu intéressant ay Pascal Gross mais c'est quoi le problème man budul coach bi man la franchement parler coach bi mooy problème bi quoi Lampard rek la may jox ak Gerrard. non équipe bi ci bopp ñoo war a bàyyi gis benn joueur ñu gis ne kii légende club bi la ñu koy jox entraîneur bi entraîneur dañ koy jàng mais c'est pas que juste parce que da ngaa nekkoon grand joueur te doon football club boobu que mën ngaa nekk entraîneur bu ay entraîneur yi koy jàng ay dégg Guardiola biñ koy jox Barça dafa jaar ci booy Barça yi ba toj foofu ñu jox ko yóbbu équipe bu mag bi xam nga waaye yow juste parce que xoolal Lampard dafa nekkoon légende de Chelsea rek ñu jox ko équipe bi xam nga ne loolu mooy loolu. koy jàng de. ay Wayne Rooney ay Lampard ay Gerrard duñ jeex mën nga cee lim ñu bàyyi doo fi sax pare. entraîneur léegi maanaam football ci bopp entraîneur yi ñoo jàngatul ni ñuy entraîner léegi da ngay ñëw nekk grand joueur ñu pare jox la équipe
suñ soo doxul nag ñuy dal sa kaw naan kii lu tax doxul nangam sangam mais parce que jàngu ko entraînement nekk grand joueur ça veut pas dire que da ngay nekk entraîneur bu aay de bokkuñu sax FIFA loolu du am ci football sax doo gis grand joueur grand entraîneur wala doo gis footballeur bu aay doon entraîneur bu aay c'est très rare. ngay lire ci benn aay ci beneen bi. waaw moom affaire yi kay foo nga jaar si ay surtout nga nekk assistant lu yàgg nag ba jël yenn secret yi. mais Zidane avant mu jël Real Madrid def na 3 ans xaw ma 4 ans ak Ancelotti gars yi doon assistant loolu dafa baax quoi def yenn kii nii xam nga jël sa temps man moo tax des fois foofu laa waxee de maanaam ñàkk brûler sa carrière dafa baax quoi doo ñëw nii rek yàkkamte rek di jël yenn équipe yi parce que genre équipe bu nekk niveau yow tey jii nii te leer leen sax mu jëloon benn équipe bu gën a féete ci suuf mais da ciy gagné rek mais jéem a saa rek jël Dortmund gaañ loolu da ngay sonal sa bopp Lampard loolu ko dal instant yii mënul am liggéey fenn Solskjaer ngi nii Besiktas jël na ko ay Lampard ay Rooney ay Gerrard moo tax gaañ mooy loolu carrière entraîneur du ay fa de dañ koy xool ci Filippo Inzaghi rek fii la fi pare Milan jël ko def fi dara ay Clarence Seedorf Andrea Pirlo mi ngi nii instant yii mooy loolu ñaata nga fi mën a lim. affaire mooy loolu quoi da ngay dem jàngi jël sa temps xam nga daal di mbapat comme temps yi njëkk ya coach yi njëkk yi noonu lañ laan def légende coach yi ngay gis yépp dañoo mbapat ñëw ñu rek jël équipe bu mag wala ñu ko def bariwul affaire loolu la amul tricher mais football léegi dañ ko bëgg a yombal def ko lépp tactique bañ a jàngi quoi quand même dañu waxante dëgg ñëpp mën a analyse mais buñ ñëwee gaañ duñ def dara ay Gary Neville ngay gis gaañ bu la analyse da nga naan déet ñu jox club gaañ mu ñëw def fa dara. donc da ngay réew a tas. moom saa moom war naa dem jàngaat moom gayen moom yow chaque match nga changé classement yow keroog lañ la door Leverkusen daanaka nga ñëw changé joueurs yi presque ñëpp Adeyemi départul bi pas Bayer la même chose Couto la même chose Ryerson la même chose yow da ngaa mën a jël entre ñaari match nga changé 7 joueurs 8 joueurs nga bëgg yow kii waaye xam nga ne loolu mënul nekk joueur dañ doon miinante sax loolu amul benn sens. waaye war naa dem jàngaat quoi bon su dee Leverkusen moom gëj naa am defet mais gëj naa am match nul ñoom moom victoire moom temps yomb na leen torop saa ñoo door Mainz 1-0 gis nga coup franc Grimaldo bi wop yaay naan ay Di Marco mais Grimaldo moo gën a neex tànk de lu leer laa la wax Grimaldo ma ne moo ko gën a neex tànk yow Grimaldo lu ko neex lay def si bal bi pied gauche bi waay yow mais comme Di Marco ñoom ñaar bokk yam di bu ko Di Marco daa ko football sax. mais Grimaldo kañ la nga teg coup franc dugal ko. Grimaldo yàgg na kay. Di Marco yàggul deful at. Di Marco coup franc. Di Marco yaa coup franc lay dugal. non gëj naa ko gis mu dugal coup franc de Di Marco ren dugal nga coup franc ren. deful at loolu leer na ma. Di Marco. non Grimaldo moom moo mën Di Marco nag. non demal tëkkale ko keneen quoi yaa ngi koy forcer rek mais boobu moom du jaar. non forcément booy bi Grimaldo parfois dañ koy teg xoolal parfois dañ koy teg ailier xam nga parfois ñu teg ko parfois ñu teg ko muy kii muy inversé day ñëw si milieu bi di football sa milieu terrain normal xam nga te Di Marco moom chaque jour si aile bi lay nekk chaque jour. moom polyvalent comme Grimaldo quoi. déet bul dugg fa. ñaari coach yi Xabi Alonso boo xool dafay def la même chose ak Frimpong coach yi nu ñuy jouer la rek yow Inzaghi ak lu mën a xew 3-5-2 bi lay dóor bu Di Marco génne bu dugal Augusto donc coach yi bokkul Di Marco ñaata yoon lay dem Italie gaan def différence te Grimaldo yow Di Marco yow soo ko tegoon milieu 8 pour yow day performer yow di muy performer si LB. yow borom tànk yi nekk gis nga borom tànk bu ne boo xam ne yëpp ko milieu performer wul amul. Trent fii moo fi gën a neex tànk te Angleterre 8 la ko teg def fa tous. non Angleterre mais maanaam coach bi doo ko fa système de jeu boo xam ne dina mën a adhéré ak Trent nañu wante dëgg foofu coach bi xamul dara mais Liverpool loolu lay def man moom maa ngi si Grimaldo boy bi dafa mën a football boo neexee mais loolu moo amul du débat boobu moom débat la kay débat lu tax ba du débat waaye mooy débat nag man de Grimaldo laay jël moom. yow kii mënul nekk titulaire Espagne yow kii titulaire indiscutable Italie nga ne finance c'est-à-dire.
waaw parce que Espagne moom bokkuñu Cucurella Espagne moom moom Cucurella waaw mais Cucurella day défendre moo tax te entre kii Espagne De La Fuente moom dafa bëgg de latéral bi défendre moo tax waaw mi ngi noonu nag mi ngi noonu donc Grimaldo des di na défendre donc des na nag ñaari joueurs yi loolu lañu nag mais Di Marco du moroomam nañu waxante dëgg mais maanaam ñoom transfer market bi nee nañ Di Marco moo ko ëpp valeur ñooñu koy saay nag ci football la ñuy liggéey nañu waxante dëgg ba ci caaxaan yi saa waaw mais bokkul parce que Grimaldo am na 30 ans presque Grimaldo xale de Grimaldo xale moo tax moom mënoo koy jox yenn valeur yi mais su dee mën football moom moo ma gënal Di Marco de maa ko wax waaw. lu muy joué Inter moo tax ngay wax lii xam nga yow moom. lépp lu nekk du lool de du lool de. yow lépp lu nekk Inter waxoo ci dara xam nga man nangu naa la ne Cambiaso joueur la mais yow moom lépp lu nekk Inter maa ngi yow ma loolu quoi yow waxi fans rek ngay wax. non man déedéet su nekkoon loolu ma ne la Di Marco ayul man waxuma la Di Marco ayul dama ne Grimaldo moo gën a ay man loolu laa la wax de man kay Di Marco kay xam naa ne moom latéral gauche yi moom àdduna bi ins bi moom top 3 la c'est sûr waaw waaye Grimaldo moom ins bi ren moom laay jël moom waaw Grimaldo il est trop fort waaw ah mais Leverkusen mii de ñaata victoire la tegale sax 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 victoires consécutives ah baax na yéen a fi ñëwoon xaw ma Bayern jël na championnat bi ah ok pour l'instant rek 4 points la ko roye 4 points la Bayern roye Leverkusen. mais Bayern aussi pertul de. ah Bayern kat gayen équipe bi ndaw lay jàpp di wul déet 5-0 5-0 lu tax du ko dóor équipe bi mag yi moom équipe bi ndaw rek lay di wul 5-0 gayen ah bon lii laa waxoon si ko rek mooy ko épisode bu fekkoon bi équipe bi ndaw rek lay wul ah déet non dañu waxante dëgg c'est vrai ah Bayern gayen day jàpp équipe bi dóor leen 5 ah 4-0 5-0 nangam sangam xam waaye lu tax su tasee équipe bi toll doole du leen kii du def yenn résultats yi non Hoffenheim Bayern loolu du match Bayern moom problème mooy Allemagne yi dafa gën a diis yeneen équipe yi fuuf yaa ngi dégg waaye dañ xool échange retour bi dina tase waat ak Leverkusen foofu laa ko bëgg gis nag ba xam lan la fay def foofu nag laa koy xaar nag. mais Leroy Sané ñaari bii la laal de. gis naa bi gain man xaw ma défense su Hoffenheim lan lay liggéey foofu yow bii yomb Sané comme kuy passe bal bi ci kaay bal bi dugg non 5 bii ñu dugal yëpp sax kay da ngay xool daanaka mooy loolu ñoom xaw ma lu ñuy liggéey même bii Guerreiro bi la même chose bàyyi day ñëw def benn kii profondeur day jekk saay défense bi kenn du fa nekk attaquant bi day ñëw rek laal bal bi dugg ah lii moom du match moom Allemagne nag yambar nañ trop quoi Allemagne moom franchement du championnat Allemagne France bi la ñuy xas mais Allemagne mi tanewu ko de je te jure Allemagne mi tanewul France moom lii championnat boo xam ne gayen Dortmund kese moo fi taseeg yenn équipe yu ndaw yi di perdre mais Leverkusen ak Bayern fu ñu taseeg équipe bu ndaw dañ koy wuli yu métti. mais Leverkusen début saison bi gayen sonal nañ de. non début saison bi ñoom xëy na dañoo kiiwul woon rek amoon nañ quelques blessures te tamit mooy loolu dañoo jóge aussi saison boo xam ne perte ñu benn match donc mooy loolu xëy na dañoo ñàkkoon a concentré wu mais saa yi moom dañoo perte ñaari match rek concentré waat mooy loolu de ak lan coupe de France moom loolu du coupe de France moom gain mooy loolu quoi Marseille moom dañ koy éliminer xam naa loolu tax sana daw sànq Marseille ñàkk nañ doom nag non Marseille Lille moo ko dóor série penalty moo tax saa ay daw. te moom sawarul quoi moom équipe ba ma perte. xam naa dafa war ci coupe bi quoi xam nga rek boo ko jégañee moom loo am jël. non beneen saison boo xam ne sans coupe rek waaw. Marseille moom Marseille loolu lañu waroon fii lañu waroon concentré wu nag jéem ko jël comme que ñoom gëj nañoo laal coupe. non loolu lañu waroon concentré jéem ko jël ñu far premier tour ñu toog. non lii ñaaw na. non désert bi du jël dara daa réew coach bu réew la. mooy loolu de baax na yeneen équipe bi mag yëpp presque ñu gagné nañu Nice gagné na Monaco tamit toog na de Monaco Reims moo ko dóor série mooy loolu PSG gagné na Lyon tamit dóor nañ ko Lyon tamit dóor Lyon benn équipe bu ndaw moo ko éliminé
xaw ma ban division 4e division xaw ma. waa national 3 non Lyon waaye dinañ Lyon de équipe bi dañoo machine ñu dem série ñu éliminer ko wop mooy loolu Strasbourg moom tamit série la gagné Strasbourg tamit équipe bu ndaw la doon jouer ñu dem ba série mais France mais yéen équipe bi lan moo leen da équipe nationale 3 yi gagné ñuy match nii lan nii lan mooy seen problème non mais man de xaw ma man dama naan peut-être équipe bi nawet tamit dañoo joué lu jaar yoon rek je ne sais pas mais jaariwul de ay équipe yoo xam ne Liga rek nekk di nii la ay équipe yoo xam ne mooy loolu non di jaariwul de lii 4e division Strasbourg non ça c'est pas normal ren moom dañ ko dóor ci biir match bi ren moom 3 bi nekk Ligue 2 moo ko dóor ci biir match bi ñu toog ñoom yow normalement match yi gagne premier mi-temps la war a jeex normalement équipe Liga bi dafa la war a tee duma yi métti wala ne niveau yu bokkul mais waxante dëgg gars est-ce que ñàkk luñ fayda coupe bi waaye nag moom non Lyon monté classement la teg de Lyon ñàkkul ko fayda non lii moom ñaaw na torop moom lii moom ñaaw na quoi ba pare ngay jël championnat bi di ko tëkkale ak Allemagne ñoom ñaar mooy loolu de. Allemagne taniwul ñii de ñooyam rek. ñoom même bu dul dara sax Allemagne bu demee Champions League dinañ def différence mais ñii bu ñu defee Champions League dañuy ñëw pour participer donc. même PSG moom tamit équipe bu ndaw équipe bu nekk ban championnat national 3 la doon football moom tamit 3 minutes lañ def gars yi dugal leen ñu ne xaar. après deuxième mi-temps bi dañ ko lijjanti de moom ñoom tamit. mi-temps 1 la woon de. mais man moom Lyon moom a bett moom Lyon moom li moom ñaaw na quoi franchement yow nga ñëw teg sa classement bu baax tax 4e division mu lay dóor. lii moom mooy wéy dëgg moom taay non lii kay kenn ko gis. nii moom mois bi war ñu lañ fay seen salaire quoi heure baax na dañ ko yamale foofu France moom mooy loolu ay comédien lañ ko waa baax na incha allah dañuy ñëw lundi waxaat championnat yi rek comme d'habitude incha allah wax weekend bi saa mu championnat yëpp reprendre nañ donc mooy loolu waaw xam naa ngeen dem. man ko match yi nag ngay am weekend bi. non saa kay gain mooy loolu jeudi dañu defaat suñu épisode Ligue des Champions saa ñaari semaine yu tegaloo dañu nar a jouer Ligue des Champions waaw saa match yu tàng nar a am Ligue des Champions ndax ñëpp dañuy jouer pour qualifier. non fii ba fin janvier moom football bi moom takkarnaase na moom saa moom waaw saa moom semaine yi di ñëw amul lamb NBA moom waaw xëy na dañu def benn épisode NBA peut-être semaine prochaine su fi xaje. UFC tamit quoi UFC donc xam naa dañ ci ñëwaale. waaw UFC dañ ci wax lundi incha allah. mais saa moom semaine bii moom 2 semaines yi moom semaine décisive la moom pour Ligue des Champions donc moom xam naa dañ doon wax ci match yëpp incha allah. 2 semaines bi kay ci nga xamee championnat ni muy demee ci nga xamee Champions League bi ni muy demee donc dina tàng jër. waaw xam naa baax na kon xam naa ba lundi incha allah jaajëf.